Fafa. Pape fu mu toll. Pape de woo naa ko xam naa mu ngi ñëw. dama bëgg génn sa tata Ndeye si moo jógee Paris indi bagage yi moom laa bëgg a xool ba xam. ok mu xool ba xam fu mu toll dama yàkkam. xaaral ma woo ko ba xam parce que woo naa ko sànq mu ne mu ngi ñëw. salaamaaleykum. maaleykum salaam. entrez. waaw. maman. na ngeen def. ça va kay. ça ça va. comment. ça va. ça va. ah naka mu. waaw ça va Pape. bien bien. ça va maa ngi nii. gën naa laa gis. ay maa ngi fi de. ça va bien. waaw Pape maa la wóolu woon. ci affaire Ndeye Fatou. ndax dama gis bañ la ko mayee ba léegi dafa yàgg. te ba léegi jëlagoo sa jabar. moo doon laaj lu xew. oui. 11 500. doo taal ventilo bi. waaw maman maa ngi si de maa ngi si di liggéey c'est que ni ma foogoon ni noonu lay yombee ndeke yow affaire bi yombeewul noonu waaw maa ngi si. am da nga ko fa bàyyi boobu ba mu ménopause bàyyi ko fi di ko xool rek. da ngeen ma doon nëbb ni Fafa mag la daa def jugement dañ taf ko doon si tribunal yi dama ne la jëlal sa jabar ndax man sama mbokk yépp man lañuy xaar dama foogoon da sax ci Fafa la ma foogul woon moo yemul ba ma tiit mais bu fekkee ne yépp dakate lépp ci yow lay ñu danga may wax li xew. oui waaw soo mi dara ñuul si lépp a weex waaw waaw lépp a weex de oui xam nga dañuy wax ne sa jabar boo ko soxlaa waaw da nga ko war a préparer journée bi yëpp waaw man na at bi yëpp laa ko préparer at bi yëpp waaw bis bi yegsee nag waaw léewoon naa sax seen en musique après waaw moom moo ma ne day kii day jëndi coton waaw maa ngi ci de c'est que kaaw nag laa bëgg kaaw waaw buy kaw. kaaw arrodu ci am yoon tip lamb yi jeex supporter yi jóg. damaa bëgg a wax ma dëgg bu fekkee ne dafa am lu ñuul ci soow mi bu fekkee ne doo góor ka wax ma man sa yaay laa waroo maa nëbb. daa góor laa de waxoo ko ne maa ngi doon gént Viviane ji ne aw xam nga ko koo wax nag moo góor laa de moom man yàkkamtiwuma xam nga li ñuy wax naan waaw li nga moom bu ko yàkkamti dee ko ñiiramtal loolu la quoi. waaw baax na man daal yow laa ciy xaar daal lu ci mënti am daal nga wax ma parce que nag yëf yi mi ngi bëgg a yàgg sama famille bi yëpp man la ñuy déglu te Fafa dama ko bëgg a xewal xewu riche dafa bokk ci askan wu riche muy askanu géwël kon nag dama ko bëgg a defal loo xam ne moom la ñuy defal morom mi. waaw waaw maa ngi ci de moom moo wax la leen man amoon naa maam boo xam ne moom jabar yi ay seex lañ doon jur moom ay ñeenti doom la jabar yi di am seetlu naa nag nee na ñoo maay jël relève bi waaw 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 moo tax di nga kontaan sa xol dina sedd. waaw baax na dinaa la déglu waaye du yàgg de. waaw loolu moom ça reste à voir xam dina gaaw ndéet chantier bi mu ngi avancé ah oui waaw yow lii dafa jaroon di ko wax maire bi ah mënoon nañ ko régler suñu biir. waaw fii lan lañ fii lijjanti. loo gis waxtaan la ah mais garaawul yow maa ngi ne woon am na lu ma lay préparé waaw yow bàyyil rek génn si sa kii coton yi waaw xam na laa la bëgg a xamal Pape dama sonn ci lii
gis nga su fekkee sa Viviane Djiné yooyu ñoo la gënal nga des ak ñoom man j'en ai marre. yow bés loolu ay gént la lii live in direct la yow pom du moromu new bul jaawale lu bokkul dañu ne police ak wolis mais duñu benn police pour nit ñi la wolis pour yére yi t'as rien compris bu subaa ngay comprendre ñu lay xaar nga wàcc avion bu subaa ngay comprendre nga wàcc mbambu yooyu ni yow subaa ngay comprendre